pergita se ki birni ki pergila pergila mazon dekne khul dekandane yamudu am fu deug amul yamudu am fu deug amul. Ay man ndax sañ nako li tax lolu ak ñi ko bañ ba tudde ba kuma ciep nga na mo togu ciep dama ne da ngay togu ñaar ciin lolu la bëgg biir yi dañoo sonu nit ñi tok da metti nday kumba waxtaan la neex borom kër ki may jox dépense am li ma sante lay def dépense ba ci lan ah xam nga li ma bëgg bu dee lolu la nga ma tankal ñeex tegal ma fee sooral ma ci ciep bi mu doon ma xam mu toy ba tay waye man li ma bëgg la koy defal wa so demee nga jëndal ma ñaar fukki dërëmu jinjeer jinjeer nga wax ñaar fukki dërëm waye dañoo war na wa yow li mbuusu bisaab bu xonk nag nar nga ko damay def ba mu baax nar nga ko moom tey damay def ba mu baax lii de mooy kàngam loolu ak ma ne yow mii danga dul xëy nag sax fa yow nooy de waay jox ma dépense damay dem marché kenn du ma dépense de di ko joxe moom man nag maa ngi soog a gem li yàlla ni may jël lëndëm dugal ko ci biir leer waaye waaye jël leer dugal ko ci lëndëm leer na naan waaw jënd kañ la daan jënd kan di matee yow 9 heures jot na xam nga lan la jox ma dépense damay dem maa yow ban dépense du pere nag nga jox dama ma salaa dépense yow waaye tey moom pere ma yebal ci yow waa léegi aw ma ko kon nu may def waa yow du cuna yoon maa ci nooy def su ma boole ñaari naqar nag tey kër gi ba nga ñëwee ba léegi da ngay commencé léegi di ndey sabotage te loolu waru oui waaw dama lay wax rek astafurlah ay waay biy beñe waaye xoolal ma heure gi yow ndeysaan ndox mi est ce que sedd na ndox mi jot naa sedd yow jotoo daaj mayonnaise bi ay waay weeru koor day weeru tiyaabal moo tax ku ci tàq jotoo sedd ba mukk naqaral yi nga may def day talaame naa lag suñ borom aw ma dépasse nga dem ba ma ko nee ndax naa ko joxe aw ma ko du ma ko joxe ñaari naqar nga ma bëgg a teg waay yow yaa ñàkk ker sa waay kon ma fekk mbiri gas waa toog waay yow bon nga torop te ñàkk kees xanaa karmat rek doy na métti waaye nga bëgg ma caa tegal lene li tax lu di leen dal man nag nelaw naa de may ñëw si jadidaa bii ma bëggoon a jol xiw ci beñe bi meer bi ma tàngal sama ndox ba ma tàng sama xalee na ci seral waaye di du niil waay bu niilee may ma xam ni man sant ma